جلال ينخد لي منه بالحلال مدته قبل لدى البرولي مدحا وما عن مثلي كل ولي مدحته مدحا لدى ما ينبى مهاه يبيع وكافس ذنبا مدحته هند أناس قلوى مدحا كفاني الهدى والبلوى مني إليه خدمة قد لا سماء روضته إلى القيام حسمات ردي عني شبته الجيلاني علي رضوان الذي أحلاني ردي عني شبته أبو الحسن علي رضوان يخلد الحسن ردي عني شبته التيجاني علي رضوان بيد الجاني ربي عني الخلفاء الأربعة أسرد المقربين المطبعة من لم يكن عني يرضى فالكريم ربي عني ردا ليس يريم جسد الله المصطفى خير الجزاء mu jëlee ko nag af indi ko fii waaye bi ñëwee mu continuer daara yi di jàngale ba tey bi mu ñëwee fekk fi ay pël ñu tudd naaweli mooy fii neex na mu ñëw ne kon turi jëru soppi kon ñoo naaweli la waaw mu sañ seen wet nag continuer njàng bi waaye sëñ bu soppi moom di ànd ak moom ba jox ko ba di xare kon moom wax ne kon dañoo wax ne la ko jëlee Jolof mooy jihaad te dégg nga alxuraan ne inna allazina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulana walladina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulana wa inna Allaaha ma'al muhsiniin kon yàlla tagg na ñi nga xam ne jël nañ seen bopp jox ko yàlla soxna si seen bopp loolu ko jëlee Jolof ca mbokkam indi ko fii ay maamam nag ay shérif lañ topp nañ càllale gi ba ci Fatimatu binti Rasulullah mu wàllu ndeyam ak wàllu baayam waaye waaye juróomu jigéen mi tuddoon Awa Dikka Kamara waaw yaa baayam tudd Ahmadu Soxna maam maaraama ko jur maam Jaara bi nga xam ne nag moo ko jur ak si Bousso bi seen waajur ñu ngi tuddoon ma Bousso moom doomi ma tabara Ahmad Ali ko jur ñooñu ay wàll yi lañu moom jeexal daal moo ko jëlee Jolof indi ko fii barab bi nag Serigne Touba nekkoon na fi waaw ndax bi maam Jaara wàcceeb liggéey Serigne mag bi dañ ko jël indi ko ndaanaan fii la taale fi Sindiidi mooy yàllaahu bi Mustafa mahbub bi yàllaahu bu njëkk ba bi jógee ci géej la ko installé waaye bu njëkk ba fii la ko tarifee mahbub daa fekk soxna si jàng téere bu ñuy wax sayfiya xam nga sayfiya mooy séeréer mu ne sëñ bi ne soxna si loo jublu ci xasida gi mu ne ko xanaa aaru rek aar ci njaboot gi ak fere yi ngir sàmbaabo yi mu ne ko ndax am naa ndigalu defal la bu ko gën a gàtt te gën ko jot mu ne ko am nga ci ndigal Ahmadu mu toog ci saat taqaar gii ci biti gis nga gis daal bind si nit jox soxna si xool daal rey na ba kii de waxuma la aar kër gi waaye mën naa aar jamono ñetti si nit de kon doone sëkk ci gàllaaj ba du sëkk loolu ne ko jobal waaw kon lii daal mooy cosaanul jóge Jolof ñëw fii yàlla la ñu wut rek di xare di yaatal diine ngir kalimatu yàlla yenu yee bi si mu doxaay wax rek yëkkati batu yàlla boo ko indi fii waaw Sëñ Fallu newoon na dee leen dem nawel ndax xanaa xamu leen ni lu jiin njàngate mooy njàng daan ne moo gën a gaaw góor ñi de ci yitte képp ku am yitte ju la jaaxal lay demal nawel boo demee nga jàpp ba sell jox ko fukki Ixlaas ak benn jox ko teg ci ayatul kursi yu teg ci salaatu ala ne boo man jox ko nga addi toog ci wetu sow bi jublu penk ñaan sa soxla loo fa ñaan rek insha allah balaa ñëw danga ko gis waaw Seydou Xaadir ne sama waajur la ko wax si Ibrahima Bousso amoon na téeméer ak juróom ne ko Ibrahima mbaa yéen a ngi dem nawel mu ne ko waaw Mbàkke mu ko dee leen fa dem de dana yokk fan di joxe barke waaw ndax moom yàlla mayoon na ko mu am téeméeri ak fan ak juróom-ñaar boo fay dem dana wàll ci guddi fan gi daan ne barkeel mënut a romb ñu ne yaay waajuru maam Jaara mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko boo demee dana la wàll ci barke kon yàlla na wàll ci barke